waaw asalaamaaleykum ñi ngi nuyu mbokk àdduna di nuyu mbokk Sénégal waaye nag ñi ngi nuyu nag mbokk diaspora bi rawatina fii ci France ci 3 frontières yi diggante Belgique France Luxembourg di nuyu àdduna bépp. waaw tey nag bu ngeen déggee communication bi kenn warul ko lu dul suñu président Mouhamed Samba mouvement bu mag boobu nga xam ni gëmul lu dul réewam dara ñor ko lu dul liggéey Sénégal. Mouhamed Samba nit ku baax, nit ku ëmb, nit ku bari ambition ci Sénégal. ñu waaj nag suñu effectif nag incha allah suñu campagne fas yéene nag tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin le 30 incha allah rabbi fii ci Luxembourg ci Esch dinañ affiché léegi incha allah adresse bi. ñu ngi ci woo bépp at ñu ngi ci woo àdduna bépp nag di ci woo fooy mën a nekk ci diaspora bi ñu ngi la ciy invité ndax Mouhamed mooy Seydina Mouhamed waaye mooy Mouhamedu àdduna. suñu président bi nga xam ni dara ñoru ko lu dul liggéeyal Sénégal lu dul macha allah fa tubarkàlla soppi xarin dëkk bi ni mu mel Mouhamed Samba li ngay wut yàlla na nga ko jot. li ma leen bëgg a wax nag mooy des man jàpp naa ni ku yéex doo am place incha allah le 30 à partir de le 16 à partir de 16h lay commencé ci kàttanu yàlla ak yonent bi. incha allah ñu ngi ci woo képp kuy doomu sénégalais ak foo mën a nekk rek ñu ngi la ciy invité bu ngeen gisee lii mooy grand mouvement bi nga xam ni mooy suñu président bu baax bii taxawal Mouhamed Samba ànd ceeg nag waa Sénégal gépp nag waaye ànd ceeg nag waa diaspora bépp man El Hadj Abo Mbaye maa ngi ciy invité képp kuy sama soppe ñu àndandoo jàppale suñu président Mouhamed Samba jërë ngeen jëf image baa ngi nii.